bismillah kon mbokk yi ñu dellusiwaat ci xaaju ñaareel bi ci li nga xam ne mooy fàttalante ci alquran jëloon nañ lenn ci aayaat yi ci li tàmbale ci inna qaaruna kaana min qawmi muusa ñu dellusiwaat ci yoonu ñaareel dellusi goo xam ne dellusu ay mulaaxasaat lay doon maanaam ay genniku mooy ay njàngat yuñ ci mën a jële bi ci njëkk mooy ñu xool ne yeneen Qaaruun ci boppam li ko dal li ko gën a yóbbe mooy dafa dem ba yàgg mu geestu àdduna te wàccoon na àdduna dëngmal sun boroom doonoon ko amoon pas-pas ak pasteef ba yàgg mu xëy àdduna daal di koy yitteel mu sàkk ko ci sun boroom ba far àll li àdduna ju bare yooyu dikkal ko ba yàqal ko ba lii ko daal di koy dal kon foofu war nañ fay jànge ne himma wala li ñuy wax hadaf objectif bi la tax a jóg bum la rëcc li nga jóg ne moom ngay wut moo la tax a jóg ngëpp ko bu dëgër ci sa xol bum la rëcc mukk bul mel mukk ne koo xam ne day xëy ne day sàkku yàlla wane ne dëddu na àddina jiblu na sun boroom ba yàgg mu xëy rek ne ko xër sànni ne àdduna maa ngoog daw toppaat ci àdduna joo xam ne ba nga jibloo suñ boroom sax daa dikkoon di la signalé boppam di la jox boppam nga bañ tey yow nga far mucc ba lépp di ko dàq di ko topp kooku boo demee dalay toroxal rek àdduna du la jox boppam te dana la toroxal te dana la yàq kon gardeel sa pas-pas sa bëgg yàlla nay dëgg ci yow sa himma bu mu soppi ko mukk bu ko dara soppi loolu kon lu ci mata bàyyi xel la nga gis itam bi mu demee bay taraxis di wàccu yoon di dem ñi nga xam ne ay nawleem lañ ay nitam lañ xam nañ ko maanuwuñ ci moom rek bali ko dal ko jéem nañ koo dabu seen kéemtalaay kàttan ci fàttali ko ak delloosi ko kon loolu tam dañ ci jànge ne wëllëre boo ko amee wala mbokk mu nekk ci lu baax ba yàgg nga xëy di ko gis ci leneen baa nga di ko ci dégg danga war a waslu àq ci moom danga war a waslu àq ci moom mooy jéem koo dabaatal sa kéemtulaayal kàttan ci jéem koo fàttali ak delloosi ko ndax ñoom ñi noonu lañu def nee nañ ko laa tafrax inna allaha la yuhibbul faraxin wabtaqi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa axsin kama axsana allahu ilayk kon foofu dañ fiy jàng it ne sa mbokkum jullit bul ko gis mukk mu jëm ci lu mu wërta jëm baa lu koy yàqal baa lu koy delloo ginnaaw nga daal di cay maandu donte danga koy liyaar wala nga kaf ba wax ak moom wala nga wax ak moom ci jiddiya sax ci lu leer rek baax na ndax yàlla mën naa cee jaare barkel sa kàddu googu ba mu wëlbatikuwaat ba tey itam amaat na beneen jàngat ndax wax giñ ko wax ne ko lii la yàlla jox fàggu ci sa këru ëllëg loolu lu am importance la lii la yàlla jox fàggu ci sa këru ëllëg wabtaqi fi ma aataka allahu daar al axira fàggul kërug ëllëg te lim ci jiblu may aljanna ci lii la yàlla jox boo gisee sun boroom noonu mu waxee sax ne ko fii ma aataaka allah ne ko ci li la yàlla jox rek nga xam ne tuddul lenn loolu day tax mu mën a ëmbaale lépp lu mën a doon ci xeeti xéewal yi yàlla defal jaam bi kenn ku nekk rek am nga xéewal gu la sun boroom defal goo xam ne mën nga caa fàggoo sa këru ëllëg kon loolu tam lu ñu war a gendi ko la ñun ci suñ bopp am na koo xam ne yàlla alal la ko jox mën na caa dimbilee ba jële ci aw yiw loo xam ne mën na koo may këru aljannaam ëllëg ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ëllëg sax suñ boroom dana dugal aljanna nit ci lu tolloog tibbub ceeb wala tibbu mburu rek xusu mburu dana ci dugal aljanna ñetti nit muy boroom kër gi joxe dépasse bi ak soxnaam si togg añ bi ak mbindaan mi nga xam ne moo jël sarax bi dem jox ko dongo bi rawatina nag kon nga jël kërug lëm nga añal leen wala nga jox leen luñ mën a dundal lu yàgg wala nga suturaal leen wala nga wodd leen kon bu fekkee alal la ju yàlla jox nit kooko bu amaatee ndimbalul def ngir yàlla
ndax am gi alal rek ndimbal ju njëkk la da ngay amaat ndimbalul mën a def ngir yàlla su boobaa boo loolu amee rek mën na ci am këru aljanna waaye nag du alal rek mooy xéewal gi yàlla defal jaam tam mën caa wut këru ëllëgam lépp luy joxe aw yiw rek te yàlla baaxee la ko nga mën koo def baa nga mën koo wax rek loolu day daal di bokk ci xéewal goo mën a sàkkoo sa këru ëllëg am na koo xam ne xelam mu rafet rek la am nga xam ne mën nga cee xettali nit ñu bari buñ diisoo yow nga xelal leen ci lu baax am ci koo xam ne doole yaram la am mën naa fekk ku niw doole mu dimbali ko wala ku niw doole di def loo xam ne mënu ko mu defal ko gasal ko mpax wala yennal koy bagaasam ak yeneen am koo xam ne ab lijjanti la am yàlla may na ko connaissance boo xam ne lu bari lu jafe nit ñi mën la ko lijjantil ba nga jot ci te lijjanti bi nam koy lijjantee itam du dëppëg na ko lislaam bëgg mu mën caa jàppale nit ñu baree bari loolu lu nit mën a sàkku këru ëllëg la nga wàcc si nag ci sa jëmm nag sa cër yi ci boppam rek lépp di xéwal goo mën a sàkku aw yiw ndax sa bët yi mën nga ciy def jàkk alxuraan di ko jàng ci sa làmmiñ wi sàkku ci yiw woo xam ne mën na laa jox këru aljana la ba ci sa cër yépp jeex dama ci tudd ñaar yooyu rek kon mbir mu yaatu la ci lu nit ki mën a def ngir fàggu ci këru ëllëgam moo xam kiy jàngale alxuraan la wala kiy jàngale xam-xam wala kiy liggéey boo xam ne ca biir liggéey ba ma ngi cee defaale ngir yàlla di ci xettali doomu aadama yi mel ne muy jaay di jaay lu yomb ba noppi itam ku bëgg te amul mu man koo lebal bu amee fay ko yooyu yëpp jëf la joo xam ne nit ki mën na ci fàggu këru àllëgam wala muy jaay lu mel ne ay garab nit feebar taxaw mu xool ko xam ne kii wérut te mi ngi nii amul xaalis bu mu jënd ay garabam mu mottali ko baa mu may ko baa mu yombalal ko loolu mën na ci jënd këru àllëgam fekk jàkk ju ñuy tabax mu def ci alalam wala këru lislaam gu ñuy tabax mu def ci alalam lépp loo xam ne rek lu mën a def mu jëriñ jullit rek lu mën a wuti këru aljanaam la ndax doomu aadama jëfi aadaam li ñuy wax aada ak ibaada yiine rek moo ko tàqale lépp lu ñu la jëfi aada la sax soo ci yéene jaamu yàlla muy jaamu yàlla kon lépp looy def te yéene ci ngir yàlla rek yiw nga cay am moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne nit bu joteeg soxnaam sax dañ ko ciy bindal tiyaaba ba keroog saxaaba yi dañoo xaw a jaaxle ci ne ko ndax loolu tiyaabaa ngi ci kon muy leen waaw ndax bu ko defoon fu araam daf cey am bàkkaar bu doon kuddul soxnaam daf ciy jële bàkkaar kon bu dee soxnaam it dañ ko ciy bindal tiyaaba kon lépp loo yéene ibaada rek mu taxawee ibaada ci yow te danga ci am yiw kon wabtaxi fi ma aataaka allahu daaral axira man gën naa yaatu lool li ci des yow ku déglu ko ne dana ko mën a yokkal boppam maanaam kenn ku ne mën na ko yaatal boppam ba génnee ci lu bare lim na nag wala tansa nasibaka min ad-dunya bul fàtte nag sab cër ci àddina loolu ñu bari buñ ko déggee dañuy def ne dañ laa toppaloo àddina déedéet wala dañ laa sàkkuloo àddina déedéet dañoo bëgg nit ki maanaam bañ cuus ci genn wet maanaam nekk koo xam ne day taxaw fi mu war a taxaw ndax day bañ a waxe noo xam ne it nit ki day faral féetali léppam ëllëg ba daray àdduna dootu ko lijjanti su boobaa tam loolu maanaam ak doyoo di lay doon ci nit ki te loolu gis nañ ko am na ci mutasawifoon ya dégg junji alxuraan am na ci ñoo xam dañoo faroon bàyyi léppi àddina ba nañ faatoo sëmpuñ kër dencoon soxna amuñuy doom bañ yépp ba lépp dem ci àll ba ñooñu yiw yu bari rëcc na leen jaxasoog nit ñi ngir dimbalante ñoom yiw woowu rëcc na leen wara samp kër am ay soxna ami doom yokk xeetu yonent bi gën a baril julli ñi ci kaw suuf yiw woowu ba tey rëcc na leen yu bare yoo xam ne ay yiw la rëcc na leen ngir nañ jénge jëm ci seen wetu ëllëg ba toppatootul lenn ni àdduna loolu nag lañuy bañ rek nga def ko moo indi wala tansa nasibaka min ad-dunya waaye jubluwuñ ci wala tansa nasibaka min ad-dunya muy wutil àddina toppal sa bakkan déedéet lim njëkk a wax
muy fexeel ba li la yàlla jox nga fàggu ci sa kër ëllëg loolu mooy wane ne loolu mooy objectif bi loolu mooy xasdu bi dëgg-dëgg kon lee tegandaay la ko wolof di xawma maanaam loolu leen rek la moo tax ñu ne walaa tansa nasiibaka mina dunya mag ñi dañ ko daan tekkee su nit di dem mars ñu ne ko bul fàtte kaani wala bul fàtte xorom loolu mooy dañoo jëlale ne ceeb moom mënu koo fàtte comme añ lay togg kay maanaam li tax ñu ne ko bul fàtte ceeb moom dañoo xam ne loolu moom xalaatu ko fàtte ndax mooy li ko tax a jóg dëgg-dëgg dañoo xool kay ya nga xam ne daanaka ay tegandaay la rek nga xam ne moom xelam mën na koo bañal fàttaliku ba mu far ko fàtte sax ñu di ko fàttali kon kay bu naan la sëb cër ci àddina ba ko fàtte cërub àllaaxira bi dañ koo jëlale dañoo gis ne loolu moom mooy li gën a farata li nga xam ne moom kenn mënu ko fàttewaale waaye rek dañoo bañ nga far topp ko sax ba far dootoo bàyyi xel àddina ñu bëgg àdduna moom it nga jox ko àqam rek moo indi wala tansa nasiibaka mina dunya kon waxuñ loo ko ngir nga xaabaabal ci teewul nag da nga def kas bul xalaal fàggu lu lew ndax doomu aadama di dund ci kaw suuf te mënta ñàkk lekk mënta ñàkk naan mënta ñàkk fu mu tëdd ak yére yum sol te yooyu yëpp dañ ko wax ne ko na lew te dagan na lew mooy na nga ko moom na dagan mooy na fekk muy loola lislaam may nga sañ koo jëfandikoo kon yooyu nag bu yëngatuwul sabab lu du ko mën a am kon du wàccandiku bañ a liggéey kay day liggéey te it bu amee xaalisam day tabax këram bu amee xaalis day jënd otoom bu amee xaalis day takk soxna te yooyu yëpp waa du tee mu mën a ànd ak dox jëm ci borom mën na ko caa bañ yàqal dara ndax du doon loo xam ne day aju ci xolam day xam ne rek ci doxalinu àdduna ci la bokk ci yile yàlla taamu ñu def ko it ci la bokk nga xam ne ibaada lay doon ci moom mu jàll ci wax ne wa ahsin kama ahsana allahu ilayka mooy na nga rafetal jëme ci nit ñi ni nga xam ne la yàlla rafetale jëme ci yow mooy li la sa borom def koy jéem koo faylanteeg sa borom ci jaam yi du suñ borom moo ne man yuqridullaha qardan hasanan man yàlla ku ma lebal bu rafet ma fulal ko te yàlla kat la nga koy lebal doo ko teg ci loxoom boo ne ko am ma lebal la mën a joxal ma ko sama jaam bu ñàkk bee moo tax fi mu ne bañ nga ko ba gis nga sax kuy yolaan doo ne ko am ma jox la waaye am yàlla jox la nga koy wax pour wan la ne yàlla nga jox mu ne la joxal ma ko waaw léegi ni yàlla rafetale jëme ci yow nag daa bëgg nga ni rafetale jëme ci jaam ñi li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne yërëm leen ñi ci suuf ki ci kaw yërëm leen koo gis rek am na ku ko tiim di jëflanteeg moom njekk loo xam ne su ci xoolee war koo mën a faylanteeg ñi nekk ci suufam nga xam ne loolu moom damay teg ne la yàlla maanaam damay teg feene li la yàlla defal waaye damay indi ay nit ne yow yoo xam ne am na luñ la defal loo xam ne rek jaroon na nga defal ñu nekk ca suuf lu mel noonu yow kay yaa ngi jaay am ku dikk ne dama bëggoon rek nga jox ma bagage yi ràng ma ko lebal ma ko ma dem jaay bu ma ko jaayee bu ma dikkee daal di jël sama bénéfice daal lay jox nga ne ko yii loolu moom sëñ bi duma ko man moom kay moom bu indee xaalis ma jaay la rek waaye yooyu duma ko man te fekk yow moomu di ko bañ a lebal fi mu ne nii am na keneen ku la ëppale koo xam ne moom moo lay lebal am na ku la ëppale ku lay joxe bagage koo xam ne amaana sax mu la jox valeur ay millions di xaar nga jaay fay ko yow kii ndeysaan yàlla teral la jox la teraanga jum ko joxul mu néew doole te li nga am nii fi mu ne bëgg na ko waaye kiy joxe ko joxagul te ñaanalu ko daa bëgg rek nga jox ko ndeysaan mu jaay ko rek am ci dara waaye nga lànk noonu waaye xam nga loolu lu doy waar la loolu moo tax fi mu ne nii maanaam waa jooju ko jox di ko jox bagage tiim ko di ko dimbali sax moomee fi mu ne bootut kaneen na nga ko tiim ci kaw di ko dimbali amaana am na usine boo xam ne mooy liggéey jox kon àdduna lépp lenn la suñu borom da ko def mu nekk benn silsila boo xam ne mooy jokkaloo di law ba ci la gën a tuuti àdduna bépp xeetu muamala rek suñu borom da ko nationoo xam ne daanaka dimbalante rek moo ci mën a am bu ci amee rek lépp rafet waaw kon kenn ku ne rek bu xoolee ca ka ko tiim di ko dimbali ci liggéeyam nga xam ne moo tax liggéeyam di dox su ci xoolee war a mën a yolomal ki nga xam ne moom la tane nga xam ne ci moom nga mën a jële
ba ci sax bu fekkee lébu la di ñëw di jënd sax nga di ko wàññil ak di fexe ba di ko jaay bagage yu baax ak yooyu noonu ndax yow sédd fa ngay jële loolu da cee am solo su fekkee da ngay dem am ku lay jaay bagage daal lay jaay bagage yi gën a baax wala bu dee lu ñuy peese mu peese ba mat sëkk jox la loolu yàlla rafetal la jëmee ci yow ndax yàlla tàggat na ko baaxal ko ba mu jëflante yooyu jëflante bu rafet loolu suñu borom a ko def waaw ndax loolu la yàlla defal nag yow it nag ndax doo ko defal ki war a ñëw di jënd nag te léegi nga gis koo xam ne bu demee ñu jaay ko ay saako yëpp ñu teg ko ci basil yi mu mat bu ko indi ba ci butigam di jaay fi mu ne moom li muy jaay du mat da koy wàññi alquran moo ko wax bu ko nit ñi defutoon du ko wax waylu lil mutaffifin xuru mbugal nee na ñeel la ñi nga xam ne dañuy wàññi allazina iza ktaaloo ala nnaasi yastawfuun te wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun ñoo xam ne buñ demee ci boutique bi di jënd ay saako bu waaji tegee ci basil bi lu mu wax rek mu ne ko matagut na daanu na mat manqué na mat sonal ko witt ci na mat ba waaji jaay ko lu mat iza ktaaloo ala nnaasi yastawfuun ba ñuy nattulu ca ka leen ëppale di leen jaay daal dañuy bëgg lépp mat bañ a manqué waaye nag ñoom buñ ñibbisee ba installé ci seen bitig bay jaay nag ñeen yoxsiro na ñuy manquel balance yi ndax kooku yow kon yow rafetal nga yow rafetaloo rafetal bi yàlla def ci yow rafetaloo te yow dama ne damay teg ne yàlla waaye yow loolu nit doo nga la ko defal nit ne yow moo la jaay lu mat sëkk nga ne yow doo matal xoolal loolu ndax am nga xel kon su ko defee yow menuisier bi nag ki nga xam ne dafay liggéey ci dénk ak métallique bi liggéey ci weñ ba ci tailleur bi ñëw ak keneen ku ma fàtte te ci lu mel noonu yéen moom benn yat rek laa leen boole duma ko tudde aw yat sax ndax kon day mel ne dama leen di tooñ waaye li ma bëgg a wax mooy yéen it bàyyi yéen it yéen a ngi rafetal rek comme ni yàlla rafetale jëm ci yéen wa ahsin kama ahsana allahu ilayk ndax léegi nit ku du day jël ab tiisiam jox la ko ne la ñawal ma nga xool ko mu war a mën a ñaw ay yéreem nga xool tiisi bi nekk tiisi bu baax rek tax nga jéem a am loo ci wàññi ngir xañ na loolu nga ci wàññee boo ko wàññi ci keneen wàññi ko ci keneen léegi nga mën ci yow yére Baay Faal ndax loolu boo ko defee rafetal nga te tàggoowoo baa nga ñaan bañ may la ko xam nga am na ñoo xam ne boo leen ñawalee fi mu ne nii moom wax dëgg yàlla ba ñëw bi eggee lim des donte que lu xaw a bari la sax fi ne boo leen ko ñaanee dañ la koy may léegi nga ñaan leen ko rek ñu may la ko mu lew ci yow ni mu yombe nii nga ne yow doo ko ñaan danga koy far tëye noonu rek ndax rafetal nga ni yàlla rafetale jëme ci yow yow bu neexoon yàlla benn client du ñëw naan la ñawal ma wala defaral ma lal bii wala defaral ma sama bunti kër yi bu dee métallique bi wala yu mel noonu yàlla defal la rafetal jëme ci yow nit ñi wóolu la ñëw ne ñawal ma ba defaral ma bunt bi ba daajal ma lal bi nga dem wàññi dénkam yi noonu def ci beneen taabal jaay ko keneen wala nga jël weñam yi yow def ci beneen buntu jaay ko keneen wala sax nga ne da ngay peinture bi mu desee kay boo ko ñaanoon amaana mu may la ko waaye nga ne doo ko wax te danga koy jël kon yow ndax rafetal nga yow jàngalekat bi téye ay xale ne danga leen di jàngal dañoo internet wu danga leen di jàngal ci biir kër gi lañ nekk duñ génn seen lekk seen naan lépp yaa ko yor ba noppi xale yi duñ suur te wax nañ dëgg duñ suur te nga ne woon yaa yor seenu lekk te ñu ngi lay jox luñ war a mën a suure nga wax ne da nga leen di jàngal ci diirub sàngam dañuy war a mokkal nga engiré lool te loolu rek jafe-jafe la waroo ko woon a def ndax mokkal ci yàlla ne nga ne feeg nàngam day mokkal te itam day lekk ba suur fii lay naan dañ koy fóotal fii lim sa yu bari ba ne kon nàngam nga may fay kon kay yow lu tee muy lekk ba suur kon lu tee muy sangu bés bu set alxamis rek lay sangu lu tee nga sonn ci njàngam bam xam comme yaa wax ni feeg nàngam day war a xam kon yow jàngalekat bi ndax yow itam wax dëgg rafetal nga nag comme ni yàlla rafetal a jëm ci yow loolu nag du jàngalekat yëpp waaye dafay faral di am
nga xam ne maanaam xaalis ba moo la gën a yitteel ci xam nga amaana ka baayam gën a mën a fay sax moom ngay gën a jox gëdd ci njàng ma ngir comme baayam day fay ba mat moom na xam rek fi nekk baayam waaw xam naa egg nañ fi ñu war a yëkkate jataay bi ayaat yi ma doon topp matul waaye xañ na insha allahu taala su beneen ajjuma delsee xañ na ñu eggale ko door a dem ci beneen bunt insha rabbi ñi ngi jéggulu ñëpp dañoo bëgg a leeral rek ñi ngi jéggulu ñëpp tey tuub bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bu fekkee ne yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement wasalaam. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات نالوا بقف الذي جاء الأمين به عليه منه صلاتي كل ساعات من المناقب ما لا يحتوي خلم ولا لسان بقبط أو حكايات منها تبحر في علم شريع